salam alaikum la famille, salam alaikum très chère communauté. Welcome, yegg si la jàmm sa canal bi de Family 221 TV. Respect à vous. Tey on va parler de showbiz, on va parler du mbalax suñu mbalax national mbalax bi nga xamante ni moom la ñuy safo mbalax mooy suñu médico national quoi qu'on puisse dire mbalax nee naa leen su may def chronique ci mbalax gars yi damay kontaan parce que ça veut tout simplement dire que am na produit bu bees bu wàcc sur le marché. On va plutôt parler de Momo Dieng. Momo Dieng géej nañ ko dégg Momo Dieng chaque jour dama koy wax dafa am place ci li nga xamante ni mooy mbalax mi buñ ko négliger dafa am place. Momo Dieng qui nous vient avec Ndekete je pense bien que ak collaboration la ak label bi di Prince Art parce que man maa ngi suivre clip bi ci kanalu Prince Art su fekkante ne collaboration bu bees la wala ñoom la yàgg liggéeyal ñu ngi rafetlu seen liggéey parce que Prince Art moom quoi qu'on puisse dire am na liggéey bu am solo bu nga xamante ni boobu léegi ñu koy def ci mbalax mi. Momo Dieng qui nous vient avec Ndekete gars yi Ndekete lan moo ci wund Ndekete lu waral Ndekete c'est une histoire d'amour mais histoire d'amour bu du mu demee ak lan mooy le principal message bi nga xamante ni war nañ ko ci mën a captiver nañu déglu lii dem tey. Ndekete yoo noppu ma woon may investir ci naxi kase ndekete yoo bëgg ma woon dem na bàyyi ma ay ndoxi kese. mi ngi loolu très chère communauté mais nag balaa ñu yeggal gars yi bu dee abonné ko gaawal abonné ça te coûte rien du tout ngay partager une vidéo mbokk ça te coûte rien du tout nga ñuy may say j'aime ça te coûte rien du tout ngay commenter duñ jox sa avis. Momo Dieng Ndekete collaboration avec Prince Art comme ni mu ko waxee sànq Ndekete li may nekk ak yow yëpp bëgguloo ma Ndekete li may nekk ak yow yëpp si trahison lay mujj ak yow Ndekete li ma doon nekk ak yow yëpp dafa am lu lalu ci suuf. Voilà le principal message bi nga xamante ni Ndekete mu ngi koy caché à travers ce nouveau single bi nga xamante ni Momo Dieng génnee na ko barki démb su ma juumul la démb su ma juumul Momo Dieng une histoire d'amour boo xamante ni fi mu mujjee mooy une déception wala fi mu mujjee mooy trahison. C'est normal parce que le gars da doon def ci ndaw si parce que le gars da doon financer ndaw si comme ni ñu koy waxee man je dirais que kon ñoom ñaar c'est un amour bu matérialisme lañ doon dund mbëggeel boo xamante ne intérêt moo ci lalu lañ doon dund. xale yu jigéen yi boo nekk ak ñoom defaloo leen ñu dem bala fa boo nekk ñoom di leen defal mënatoo ko ñu dem bala fa bu ñu gisee keneen ku leen mën a defal ñu dem sëy ak ñoom kon. dama jàpp ni léegi mbëggeel bu sincère mbëggeel bu naturel comme ni ko Wally Ballago Seck le Farmaren Boys doon ko waxee natural love dafa jafe ci mim réew natural love dafa jafe ci mim réew est-ce que sax amati na parce que di nga gis jigéen bu dem sëyi sax di nga gis jigéen bu dem sëyi léegi lu ñuy wax day dem seeti sëyatuñu mais dañu dem seeti da ngay toog peut-être intérêt bi ngay xalaat wala matériel bi ngay xalaat wala boog la nga fay séntu boo ko fa gisagul rek yaa nga commencé créer ay boucan dans le seul but nga divorce delluwaat ci li nga nekkoon kon ngal yaa xale yu jigéen yi mbëggal bu intérêt lal tegal di sonn mais mbëggal boobu noonu du mës a dem xale yu góor ñi di nga gis ko ñu ñàkk jom ñoo xamante ni sax li ñuy def seen i ñu jégal ma ci kàddu gi li ñuy def ci seen i gel yi duñ ko def au sein de leur famille duñ ko defal sax seen i propre sœur moo tax duñu jug ci déception moo tax duñu jug ci Ndekete li ma daan def ci yow yëpp Ndekete bëgguloo ma kon góor ñi ñoo war a jël seen i responsabilité boo nekkee jigéen xam ni carrément kii takk goo ko boo nekkee jigéen xam ni carrément lu wóor nekkagul seen i diggante boo ko waxee nag xale yu jigéen ñi gis ci seen bopp wala boo ko waxee ñu naan la yow da nga nay wala yow da nga lii mais koo xamante ni demagoo leen jàkk demagoo leen église amul lenn loo xamante ni mën na la garantir ni que kii du la wax jot na surtout nag si jamono bu ñu nekk ne dégg naa suma benn système bu am solo su ma juumul soxna Yacine la maa ngi koy bëgg de passage mu ni xale yu jigéen yi léegi koo ci dem seeti ñu teral la accueillir la nice mais xamal ne boo génnee sa beneen morom bu ñëwee ce sera la même chose parce que léegi yenn famille sax elles sont en complicité ak seen i doom pour di mbaraan góor ñi wala ba pour di teg dil góor ñi en tout cas chapeau à Momo Dieng Ndekete message bi am na solo chanson d'amour la man yi laay bëgg bu ñuy joxe ambiance di woy mbëggeel parce que mbalax moom la plupart ay son mbëggeel la rek mais it mbëggeel mën nañ ko woy ci facette yu bëri parce que y a beaucoup de thèmes yoo xamante ni mi ngi au sein de l'amour ñu war koo mën a woy nit ñi di ko dégg mën cee jëriñ. Respect à vous, respect à la famille comme d'hab. Bah, je vous love.